Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa muy kàddu yu am solo yaakaar naa ne li nga xamante ne tey seqoon nañ ko ak Oustaz ci waxtaan jàpp naa ne mat na Oustaz dañuy jël sa temps lu bëri rek dañ lay daal rek nga xamante ni moo dernier kàddu. waaw moom de sama dernier kàddu mooy ñu rafetal rek ko am jaboot da ngay rafetal te moytu nag seytaan yi nee naa la ci ñun la ne a'uuzu billahi mina seytaane yi ku la ko dàq rek moom la seytaane rek yaa ngi yàq ci yàq baaxul defar moo gën gis nga mbooloo moo gis am na koo xam ne yàq rek la fa nekke yàq rek la fa nekke xoolal lu mel xoolal Doubai seetal Doubai la fa xew naar yi suñu jigéen ñi xaj di la sëyee bàyyi ma di la sëyee nit di la sëyee ñii di cabinet sa gémmiñ ngay lekk ñu loolu pour ngir xaalis nañ am xaalis rek réew mi métti na waaye yeggul ci ngor jaay ngoram réew mi métti na waaye fi yeggagul ci ngor jaay goram te sëñ Cheikh dafa waxoon ne ñeenti dëkk ngi nii ñeenti yu am quartier ngi nii ñeenti quartier Mermoz Ngor Gorée Diamaguène nee na ñeenti yii ñu ngi ko tuddee quartier waaye ci nit dëgg la nit bu meree war na am xel muus ba mer ma jeex du ca feeñ waaw ne demee xel rek ngor baax na waaye Gorée ko gën Gorée moom gis nga dafa na xaree dem ndox rek jaloub rek gaar rek bato rek ci ngay dugg jàmm gën nit lépp lu muy ut jàmm ca gën kon nañu moytu seytaane yi suñu biir a'uuzu billahi mina seytaane rajim te fekk moom bu ngand bala nañ ko moytu de bëri na ko naan man nangam fekk moom mooy seytaane ba mooy yàq kër ba te Iblis ma waxaat leen ko seytaane ko yàqal Iblis seytaane ko yàqal waaye konoon la mu doon mu nga ko doon waaye yàlla génn na ko wàcc ko ci suuf wàcc aadama ci suuf wàcc jaan ci suuf wàcc garab ci suuf ñoom ñëpp ñu nekk suuf ci suuf si di jaxaso tey ñun waruñu woon a génn aljana ñu waroon juddoo aljana nekk ci aljana rek di noos waaye tey xamuñ sax fu suñu maam jógee aljana jëm jógee xamuñu ko ndax yàqkat bi rek Iblis rek bi seytaane jekko Iblis ba mu yàqu ci la ko bàyyi mu yàq rek ci la ko bàyyi muy yàq rek di yàq rek da ko formé donc loolu baaxul nañu góorgóorlu association yi mbootaay yi daayira yi ñëpp ci yem kenn ku ne fonkal say nit jàpp gis nga ko kilifa gu rëy du am chance soo rëyee ku dem nga ñàkk ful ñàkk fay dañu lay jubale du ful la yow yaa ne yaay kilifa yaa ne yaa jiite mais amal fayda demal ba ci njaboot gi nga toog ak moom comme li ma wax Youssou
ci Kouthia nga waxtaan ak moom dellu si ko waaye bàyyi ko waaye yow moom rek nekk ko fi moom rek nekk waaye am na lu mu yoroon nag am na lu mu yoroon de te la mu yoroon nag bu ca yoroo loola dana yàqu waaw mu nekkoon fa moo gën kon nag kilifa yi di moytu seytaane yi kilifa nag bu nekkee seytaane yi moom itam adduna tukki kii wax a'uuzu billahi mina seytaane rajim su doonee seytaane adduna tukki ki war a defere bu yàqee bu dee yàqal adduna tukki na kon nag nañu góorgóorlu ci defere góorgóorlu ci moytu yàq góorgóorlu ci moytu diggante yi président Macky nag la ma ko daan dénk tey rek ak xel tey demee xel rek su teyee demee xel lépp dana baax li bon nag ñàkk a tey ñàkk a demee xel ay tey demee xel rek ñooñu nekk Doubai di def seen yu bon yooyu naari di leen ko defloo ñu di ko nangoo def xam ne ni liñ def du baax du lu baax waaye nag amuñu wuy jur lu tax ma ne amuñu wuy jur ragaloo sa papa ragaloo sa yaay soo ragaloon sa papa da nga ko bàyyi doo génn sax di wuti keneen donc xale yi nañu góorgóorlu kenn ku nekk sa avenir bu jotee nga jot li nga war a am gis nga yàlla du ko wax nit looy am avenir bi kañ ngay dee àllaaxira lu fa xew yéen a fi gën a bëri sit yaa ngi ni waaye ba léegi indil leen ñu xibaaru àllaaxira mënu leen ko wax site bu mën a génne xibaaru àllaaxira dana ko génne gaa yi ci lii lañ ne gaa yaa nga ci lii gaa yaa ngay daje gaa yaa ngay toog benn site génne oustaz yéen ko war a jox oustaz yéen oustaz nu ñuy joxe loolu yéen kay yéen a ko war a lijjanti génne ko waaye kay oustaz yi ñoom seen yoon nekk ko ci yéen a ko war a lijjanti génne ko parce que li fi xew yëpp yéen a koy génne li fi xew yëpp yéen a koy génne léegi-léegi li ngeen taqale loo xam ne sax taqul léegi-léegi ngeen lonk loo xam ne lonkul léegi-léegi ngeen boole loo xam ne ka doon wax sax waxul lu jege loola léegi-léegi mu am léegi nag su ngeen mënee indi àdduna àllaaxira la fa xew ngeen indi su ngeen mënee wax kañ la nit di dee ngeen wax ko su ngeen waxee mënee wax kañ la nit di am li muy bëgg ngeen wax kenn mënu koo xam ñett yi yàlla da koo nëbb pour bëgg nit góorgóorlu ak di ñaan ak di sabab voilà bu ko defee rek dana baax dañu góorgóorlu rek di ñaan di sabab lu ñaan di sabab lépp dana baax waaye nag li ci des daal baaxul Youssou Ndour nag li ma koy dénk na jëli Kouthia rek li Kouthia wax aayul li wax aayul kuy diriger jataay na fekk nga gën a xam jataay ba aayul kiy diriger jataay bi te lii di mbiru diine ñu ne Iran yaa ne ci kanam te Iran ferul ijji kon koy du wax dañuy war a seet plateau yoo xam ne diine la lay wax woo oustaz bu xam dara mu jiite leen ci waaye kay Kouthia li wax aayul wax na dëgg de ñun nag la laal dañ koy nangu dañ koy wax nit ñi dëgg da ngay nangu ñu wax la dëgg kuy wax nit ñi dëgg da ngay nangu ñu wax la dëgg waaye man de wax arrière ca du ma ko def wax génnaat du ma ko def mukk wax ñépp xam ne maa wax lii ma génnaat ci abadan du ma ko def du ma wax rek maa ko wax ma waxul waxuma parce que loolu tam nit da koy bàyyi xel ngor la ci deret la waaye di wax loo xam ne ak takk suuf yi ñu wax ci rek war góorgóorlu rek waaw parce que jigéen jaru ko nag jigéen dafa jar takk ci suuf ak takk ci kaw takk ci diggante bi takk suuf takk ci kaw takk ci diggante bi loolu
macha allah jërëjëf mbokk yi mi kàddu yu am solo ba tey rek ci fàttali Oustaz Iran la ñu dalaloon seqoon ak moom waxtaan di kontaan bu baax a baax. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa